ay nit jaas yi ba seen direct tuuru parce que dem mondial moo nga ay nit jaas bu nekk ay handicapé kii nii wax ñi tey di ko victimiser wu ci moom dem ak moom ci émotion parce que lan la ñàkk numéro Dakar ñu bëri bëgg commencé def acte de solidarité def affaire émotion mais kooku noonu bakki dem mondial Youssou Ndour mi ma fekk foofu tey moom moo koj def ko li mu koy def ba keroog Youssou Ndour ndeysaan gars dañ ko fopp yóbbu ko yàggul dara son caravanam kooku noonu bakki dem mondial moo taxaw ku mel ni Abdoulaye Wade ak fi mu toll Sénégalais yi mu taxaw ni day kuusu kooku noonu tey bakki dem mondial bakkanu Ndiaga Diouf si loxoom la jaare kon kooku tey lañuy Sénégal dem ak émotion lan moo xew li xew lu simple la man damay dund hip hop di dund rap nëbbatuuma laqatuuma si parce que am naa plein droit pour dund li ma bëgg a dund li am lan la à part diine bi ma gëm muy sama diine di sama foi di Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam l'islam à part loolu benn li ma gën a neex sama life mooy déglu hip hop parce que au moins bokk na tey si li ma def ma nekk benn révolutionnaire bokk na tax tey ma nekk benn nit ku vrai bu juste bokk na moo tax tey amul benn hypocrisie bu ne ci man bokk na moo tax tey ma nekk benn nit boo xam ne réel laay doon te réel laay deewaale man nekk ma ci émotion yi gars yi nekk li am lan la dama toog ñu ñëw wax ma ni ma grand yi kat dañuy def benn concert grand théâtre ma leen amul problème nu ñëw beneen nangulee loolu nu ñëw jox ma ñaari ticket ma jël ñaari ticket yi dama ni sax Yirim nañ ànd jour boobu Yirim ni ma damay finalement damay bouger damay génn mais li am solo man ma jël ma ni kon baa ma dem parce que kon invité nañ ma naa dem lan moo qu'est-ce qui s'est arrivé exact s'il vous plaît ñu déglante ngir yàlla qu'est-ce qui s'est arrivé exactement dama toog fi ma toog nii du ma dem bàyyi ma xaar ba beneen yoon quoi ma dem si concert bi ñu woo ma ni ma non il faut nga ñëw parce que le pourquoi parce que ñoom nee nañ Barthélémy Dias dafa jël ay boy yu bëri jox na ay ticket fees dell ci salle bi autorité Pastef bu ñëw lu yuuxu la amul ministre amul DG port am autorité buy ñëw fa dublu yuuxu ba pare nekk salle bi jubilé di way seen way boobu noonu ñun baat la ñu gëm amuñu si problème mais bi ma gisee ne situation bi noonu la demee j'ai dit que naa dem may dem ànduma ak garde corps ànduma ak chauffeur ànduma ak personne man maa taal sama oto personnellement ma dem te ku ne xam na ne man maa ngi mafia bu am doole. bu ko yóbboon tey tension mën na fa am mais dama ne naa dem man kese man cunnu bi ma demee gis gars yi di yuuxu foofu ku ñëw même rappeurs yi sax xam ne ay rappeurs yi fekk lañ bi nga xam ne tey bëgg nañ seen concert neex lu ñu def kuy wax da ngay jéem a shout out pour que mën la apprécier ñu xam nañ fekki fii quoi. rajo ak ñeen anyway su ma numéro samay jum ñi fa nekk bëri na ay ruelle mais bëri na tam ay fekk nga gis ni public am léegi spécialement ku yéeg ci bokk ci mouvement bi wala nga nekk ci gouvernement wala nga bokk ci Pastef nu yuuxu la. bi may toogee gis affaire bi demee noonu bi ma woowee dama kaay yéeg ci kaw studio bi parce que ñoo ngi suñu trophée dama ne carrément du ma yéeg ndax man du ma hypocrite du ma am benn yor di wax une chose au contraire góob ma Barthélémy Dias góob ma dara kon góob ma dem di niwanteeg moom wala ma koy shout out ndax yéentu ma ko quoi parce que man doxuma ci émission parce que mun ma comprendre ba que dem ma koy Abass Fall tur ay direct boy xam ci Pastef lañ bokk mu dem Saint-Louis jël suñu kii ñoo bokk Pastef tout seen ay direct ñaareel mosuma attaqué sama kilifa di ko wax bu n'importe quoi ba pare man may nekk hypocrite ndax dama koy charol dama koy bëggee man góob ma loolu man ku may bëgg Sénégal maa nekk mu leer bëgg ma ci ni ma mel parce que je veux c'est original bëgg ma nekk fake bëgg ma nekk benn hypocrite li def lu ma gëmul bi ma yéegee ci kaw gars yi ni ma bul ñëw man la ñëw ma nga dégg gaa naan bii laa pour ma yéeg parce que j'ai compris que ni naa dem yéeg mais bi ma yéegee dama dem ba ci moom taxaw fi mu taxaw parce que nag dafa am li am fii li am mooy lan dafa yàgg nekk di terroriser ay pas di nappaate di wax gars yi n'importe quoi ñu ko nag données boobu changé na tey ñoo ëpp jëlaat 400 milliards de fois du benn sax te deuxièmement bi ma ñëwee taxaw foofu ma ne hey fii ñun ñoo fi ne
parce que effectivement Pastef fa fi ne amul werante loolu li am nag may gis nag li ma gën a métti tey ci affaire bi nga gis ay ñoo xam ne ay membres Pastef lañ da ngay gis ñoom seen biir ñu nag dugg ci manipulation bi ba jëlee ji ma attaqué parce que ils n'ont absolument rien compris man su doon man yéen waa Pastef yéen su doon man Bilal Diatta Barthélémy Dias yëpp Ousmane Sonko man maa freinté loolu ni Sonko la focus ma def blocus te c'est ça mon rôle sama rôle man exactement Sonko day def focus man damay def blocus mais da ngay gis ay fake yu ne ay ñu comprendre sax li xew ñu comprendre mais gis nga boo def focus waroo di fàtte indiscipline bi nekk ci Barthélémy Dias li fi def moom comme tey suñu kon loolu ñun mënuñu ko diyee suñu biir xol moo tax man dama taxaw ni fi ñëw fi ne dégg naa nag ku nekk di gën di wax dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam ne tey taxaw tey Farba Ngom ni la maa la juutal muy wax di n'importe quoi di jox ay leçon de morale ñun gëmuñu leen man gëmuma leen quoi bu dee le cas de Mollah Morgun bëgguma sax di ko tontu parce que man dama jàmm. dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV comme ni ngeen ko déggee noonu mu di rek Bilal Diatta maire bu Kër Massar Dakar moom mii di Bilal Diatta yëkkati kaddu jëme rek ca Barthélémy Dias ci rek li nga xam ne moom nekkee woon na ko fi moom Barthélémy Dias ci rek tour ay deret waaye itam attaqué rek lenn ci ay caravane loolee nag nekk lu ko metti yi ginnaaw woote boobee ca Grand Théâtre mu def coow lu bëri ci réew mi di Sénégal moom Bilal Diatta nag la mu xamle moo di rek ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias defu ko nawle benn yoon waaye itam tegu ko fenn du ko respecté li feeg rek respecté wul Pastef waaye itam mu koy wax rek ne ko di ko alerte di ko wax ne ko rek Pastef du ko mas a jege waaye itam du mas a dal ci kaw Ousmane Sonko benn yoon ndax kat moom mii di Bilal Diatta mooy militaire Ousmane Sonko mooy taxaw rek daal di koy garder ba kenn du àgg ca moom rawatina rek képp ku bokk ci Pastef kon moom daal la mu xamle moo di rek Barthélémy Dias na xam boppam waaye itam xam fi mu féete ndax kat indiscipline gi nga xam ne moo nekk ci moom ñëpp daal nañ koy xam ci jamonoy campagne bile moom Barthélémy Dias di wax ne rek lan la Sénégal yi di yaakaar ci Barthélémy Dias ba tax ñuy jàmbat jóge gi mu jóge ci maire bu Ndakaaru moom Bilal Diatta di wax ne rek Barthélémy Dias nekkul benn yoon koo xam ne royuwaay la ba tax rek ñenn ci Sénégal yi di rey seen bopp ci jóge ga nga xam ne daal na koy jóge ci maire bu Ndakaaru kon moom ba mi nga xam ne moo di Bilal Diatta maire bu Ndakaaru la mu xam ne rek bokk na ca loolee mu nekk nag lu doy waar loo xam daal na koy xamle ginnaaw nag point de presse bi nga xam ne doon na ko amal waaye daal tey jii lu mel ni xeme rek daal na koy wax ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ci rek aw nekkinam waaye itam ay jëfam yoo xam ne jëf na ko ci réewum Sénégal di wax ne rek kon Sénégal soxlawul jëmm ju mel ni moom ndax kat di def ay violence ak i tooxi doona ak di tour deret loolee benn réew soxlawu ko ci doomu aadama kon daal jërul benn yoon Sénégal yi di jàmbat ak ñaxtu kon moom daal la mu xamle moo di rek kii di Barthélémy Dias na xam boppam waaye itam na xam ne moom Barthélémy Dias du agsi benn yoon ci kaw Ousmane Sonko loolee Bilal Diatta moo ko daal di xamle.